buñ ne Seydina Muhammad lay wax sallallahu alayhi wa sallam lu mu tekki salla yàlla na ko yàlla doole jéggal allahu yow yàlla lañ koy ñaan alayhi ci moom rasulullah wa sallam te nga musal ko ani fuñ ñaanee Seydina Muhammad leer dégg nga ko sëñ bi moom yàlla na yàlla yokk leeram loo ci teg te taas ma ci barkeem boo taasoo ci barke koo xam amagul njéggalal yàlla bu amin jar nangoo foo jëm te it gis naa lu ma metti danga taxaw ci jàkka julli ne iyaaka naabudu wa iyaaka nasta'iin ba pare sukk ci bàmmeel di ñaan sa soxla ki nga xam ne yaa ko yeew ba mu dëgër gasal ko bàmmeel dugal suul sukkaat fa di ñaan sa soxla koy ñaan yow au lieu nga ñaanal ko déedéet toog fa di ñaan sa soxla koy ñaan benn nga dékk sa loxo bàmmeel di wax ak koo xam ne du la tontu bu la tontu woon léegi nga fëx bàyyi say daal daw bu yëngaloon loxo ci bàmmeel nga milliard la ko jox daa ko jël ana yàlla te it maa ngi am lu may dégg ñu ne jigéen du dugg armeel man weddi naa ko de xabru sëriñ si ñoon ñoo fi fees dinaa la may benn secret ci suñu jamono ji nga dégg jigéen di sëy bëgg am doom mu të suñu jamono yaay barewut xam nga lu tax mu bare léegi ñaar ci sama xel bu gàtt jigéen ju toll ci njur warta xam xunóot bi ñuy jàng ci julli suba jigéen a tax ñu di ko yellu boo ko jàngee ci kaw jigéen ju ànd ak ëmb bu ca déggee benn araf bu amul chance lépp tuuru jigéen bu ko mokkalee ci ndawam bu amul chance jaasir te loolu ñi ko xam duñ ko wax kenn dañ lay bàyyi ci lëndëm gi ngay dem ñil benn ñaareel dañuy sol silibab kese woddu dugg ci xabru sëriñ si le fait que sëriñ bi tere la sa armeelu baay jigéen du fa dugg ubbil la bàmmeelu baayam xel nangu na ko silibab kese wala ñàkk sol dara wodd ñëw taxaw di ziar ki ngay ziar yaa ngi taxaw tiimale ko sawara ku ñu dugal bàmmeel yeewu nga boo taxaw ziar ki ngay ziar yaa ngi taxaw tiimale ko sawara mu tëdd fa mu tëdd di la móolu nga jóge fa dem kër ga man de dem naa Tiwaawan dugg naa ci xabru yëpp ziar naa xabru yëpp fekk fa nga gën a yàqalee sa bopp Tiwaawan lañ nekk doo gis jigéen ju sant si ju taxawal ci xabru yi parce que yee nañ leen xam nañ li xew jigéen ñeent la ko yàlla di meree tëj buntam àdduna ak àllaaxira woy jur mer yàlla mer tëj say bunt yàlla nañ ci yàlla musal sa borom kër mere la ci farata yàlla mer tëj say bunt yàlla nañ ci yàlla musal bopp neen yàlla mer tëj say bunt yàlla nañ ci yàlla musal jigéen ñeenteel mooy warta génn néegam te jiitalul tubéy te jigéen boo ñëwee te Tiwaawan bëgg a defaru ne da ngay ziar boo bëggee ziar taxawal Carrefour ba ca station nga def sa ziar waaye bul taxaw mukk ci buntu xabru sëriñ si waaye da nga naan ñëw ba ne ko ràpp te sa armeelu baay araam la xel nangu na loolu la ñu sonal kaamin yi ñuy wàcce ci dëj yi am na luñ ko gën a dal sama xel ndax wàcceetuñ ko xaalis la ñuy wàcce léegi bu ñu demee bay waxaale kaamin ani kaamin seetlul ñi koy waxaale kan moo wér xam nga tax duñu wér dangaa waxaale dangaa fayee ko boo fayee ko nga lekk te fekk ñaan gi nanguwul foo jëm nga dem jël ko jox ko sa njaboot ñu lekk foo jëm seetlu nga leen Sénégal jullit ñi rek a feebar ci fànn yëpp ndoxu si tee ngi nii andi njaago bu ko jàmbat gis nga ko gis nga chrétien bu la ko jàmbat xam nga lu ko waral ñun lu ñuy wax ci julli iyaaka wa iyaaka ñun waxuñu dëgg njaago bi chrétien moom la firi
dem di ko jëfe ñun ci buntu làmmiñ bi la yam ñun bu neexee ñu ne sëriñ bi la bu naqaree ñu ne cey yàlla anu yàlla doo ko gis ñoom bu neexee ñu delloo yàlla bu naqaree ñu delloo yàlla ñun lu baax lu ne sëñ bi la lu bon lu ne ñu ne ndogal yàlla ma jox la leen est-ce que xam nga ne Sénégal bi maam Abdoul Aziz Dabakh génne àdduna ak tey est-ce que xam nga ne Sénégal dañuy lakk néew caan gi dañuy lakk néew nit day dee ñu sàng-sàng tëral jullee di la yor bàmmeel yàlla na ko sëriñ bi teeru waaw bu dee sëñ baa nga sawara nag koo xam ne dañ koo jomba ñaanal njéggal dañ koo jomba ñaanal njéggal fii amul kenn ku amul benn sëriñ bu ñu fii ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko yàlla na yàlla yokki leeram te Seydina Muhammad ba tey njéggal lañ koy ñaanal ku dee ñu ne ma nga aljanna foo ko teg te Seydina Muhammad duggagul aljanna ñëpp a nga bari saq di xaar yow nga ne sëñ baa nga biir aljanna foo ko teg moo tax nga ba pare nga ne sëñ baa nga biir aljanna foo ko teg ku ñu miraasagul ni kañ ngay tàlli ah yaa ngi ni toog su ma la saagaa ndey doo xeex waaye bu ma saagaa sëñ bi nga xaru lii laa sol laab na ci man julli na ngir yàlla kenn ma faale waaye sol jas ne gaare oto kari na ani soppee sëñ bi nga million def ci taxaw di séntu pay bi yàlla nga dee ñuy dugal bàmmeel yàlla na ko sëñ bi teeru fu mu ne déggaguma ci Sénégal nit di sul néew ne yàlla na ko yonent bi teeru sëñ bi rek mooy teeru Seydina Muhammad amatu fi yoon Sénégal dañ ne 95% musulmans au Sénégal ñi ngi julli jàng alquran wasifa lazim gàmm màggal te jullit ñi rek a feebar war a opté yëpp jullit ñi rek a fa ne boo dee ñu ne yóbbu leen Tiwaawan yóbbu leen Tuuba kuñ fa suul aljana nga jëm fu ko yàlla wax fan la ko yàlla wax toog fii naan sëñ baa nga biir aljanna lan moo ci wóor lan moo la ci wóor man li may sàkku jaamu yàlla yi ku sukkat sa xabru sëriñ wala boo julleetee ñaanal sa sëriñ njéggal ak yërmande loolu lay sàkku bépp jullit boo dee ñaanal say néew boole ci say sëriñ ndax gannaaw nangu nga ne Seydina Muhammad dee na ba nga naan allahumma salli ala Seydina Muhammad ba nga naan sallallahu alayhi wa sallam nangu nga ne papa dee na yaay dee na waaye sëriñ bi dafa làqu fu mu làqu fan la làqu man mii toog nag dama jël sama ñaar fukk sama ndékki matul ma jël ko dem di ko jox sëriñ bi jéggi papa ak yaay jël jox ko sëñ bi mu jël lekk bëgg maa jiitu aljanna xel nangu na ko te yàlla ne bala nga maa jox na fekk ndey ak baay suur léegi nag su jubee ci yàlla bu dëngee suñu mati la ngeen baal ñu àq salaamaaleykum wa rahmatullah